ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu allah ji la ni gën a Senevision.com man de ëtt yi du na gis naa ko waaye ëtt yi joxe gaynde kumpa tey laa ko mas a gis si histoire joxe ëtt yi laa teg saa dàgga li nga fi def kenn mosu ko fee def ci ëtt tëggoo. Senevision.com ndax moom moo jëlu gaynde ak bu xiif a xiif ñoo jox ko sëñ Mountakha ëtt yi notre credo. gaynde gi nag lu tax nga jox ko sëñ Mountakha ëtt yi pour yokk sëñ bi ay fere la wala lan ndax sëñ bi wax dëgg yàlla ak gaynde moom ñëpp xam na li mu tuddee aw yàpp da ngaa bëgg sëñ bi chaque jour mu koy rayal xar Mountakha mi ngi noonu génn jàkkaarloo gaynde yi Abdoulaye Seck Sadaga mi ngi noonu yor tàndarma yi fas yéene jébbal Cheikh Mamadou Mountakha gaynde yi Serigne Mountakha ngi noonu Abdoulaye Seck Sadaga ngi noonu nuyoog Cheikh Mamadou Mountakha mi ngi noonu di ko jébbal lem ngeeg gaynde yi moo njëkk a yëkkati addiyey gaynde jox ko Cheikh Mamadou Mountakha góor yàlla gaynde yaa ngi nii Abdoulaye Seck Sadaga moo jébbale gaynde yi di si daaru minam Abdoulaye Seck Sadaga Abdoulaye Seck Sadaga Cheikh Mamadou Mountakha góor yàlla Abdoulaye Seck Sadaga gaynde yaa ngi noonu Abdoulaye Seck Sadaga def na lay gaynde yaa ngi si biir kàddu Cheikh Mamadou Mountakha Sadaga def na lu rëy jébbal na Cheikh Mamadou Mountakha gaynde yi Abdoulaye Seck Sadaga ngi noonu si kanam ak Cheikh Mamadou Mountakha waaye toujours de yéen a ngi leen di wax ak moom si gaynde yi yéen a ngi koy làq de laata ngi noonu jébbal lem ngeeg gaynde yi ñu ngi noonu sëñ Mountakha di wax ak moom sëñ Mountakha bëgg na laat joxe na addiyee gaynde la ilaha illallah laata ngi noonu ñaan nangu leen ñaan may leen sëñ bi xool gaynde yi may leen sëriñ bi xool gaynde yi Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na nga fi yàgg Abdoulaye Seck Sadaga nee na tudde na leen Matlabul Fawzayni nee na tudde na leen Matlabul Fawzayni gaynde tudde na leen Matlabul Fawzayni ndaw seddu guy gaynde tudde na leen Matlabul Fawzayni ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yi.